waaw par exemple comme man rek su ma ñëwee nii dugg si AliExpress mais bu dee comme ça da ngay kii nii consommer moom AliExpress pour consommateur rek quoi léegi Alibaba moom mooy comme ça pour ñuy revendre ñiy jënd di jaayaat quoi genre la mais comme ça man bu dee AliExpress nii su ma duggee si application bi su ma ñëwee su ma recherché comme nii dama soxla rek rapidographe moo nekk nii yaa ngi gis comme ça fii am na yoon livraison gratuite la bu la neexee da ngay ñëw fii boo bëggee livraison gratuite boo bësee fii rek après dañ lay indi yoon livraison bi gratuite la léegi man su ma bësee bii nii comme ça bii su ma ñëwee nii xool description bi genre noonu léegi bii comme ça temps estimé de la livraison yaa ngi gis 60 jours la mais affaire yi wul dépassé 60 jours la comme ça mën na nekk 15 jours mën na nekk 20 jours mën na nekk 30 jours ça dépend si kii bi rek si vendeur bi quoi. bu la neexee nga xool avis fii tamit ñii dañoo jënd quoi ñoom dañuy ñëw fii commentaire comme ça ba xam produit bi baax na wala genre noonu léegi bu la doyee moom affaire bu la doyee rek après boo bësee fii nii acheter maintenant bi nga bës bu dee nga soxla nga bu dee da ngaa bëgg ñaar nga yokk fii nii fii après nga bësee continuer moo nekk nii léegi fii man damaa defoon samay information pare moo tax léegi fii da ngay def comme ça fédéral kii adresse bi ngay def fii nii léegi nga remplir fii sa tur genre numéro téléphone bi après boo paree nga enregistré ko quoi enregistré léegi après boo dugalee sa carte ak yooyu noonu après boo si defee man sama carte amul xaalis mais instant su ma bësee nii rek instant bi nii day échec quoi xam naa ne mais carte bi instant yi def ma si xaalis moo tax mais loolu la affaire yi moom nii rek la simple na quoi boo bësee nii rek affaire yi yomb na loolu rek la daanaka loolu la.